asalaamaaleykum mbokku internet yu ñuy seetaan ñu ngi fii ci seen émission na riir sur Xeweul TV ànd kook ñaari nit ñoo xamante ni ils sont exceptionnels franchement pétris de talent yàlla may leen tamit xam-xam bu bari ci wàll wi nga xamante ni ci la ñuy yëngatu dama leen di bàyyi ñu présenter seen bopp sëñ bi way nga may ma tuuti man John Marigo dafa am nu may doxalee xam naa ni bala may wax damay def nii. daa mel ni yaa ngi sàmmoon tekk ñun am nañ ko. tu as sauté les droits. non non du tout am nañ ko. merci lan moo tax ma jox la nga ne am nañ ko. waaye defal waaye li la sant da nga koy def da nga koy def. daa mel ni yaa ngi sàmmoon tekk li ñu wax ah. les règles d'hygiène. am laalal. waaw mën ngaa présenté wu. waaw man je me nomme John Marigo alias Komikof Kano xam nga kii moom kenn du laam-laamee ni comprendre dañu foog ni Moustapha Cissé Lo rek ko moom Moustapha Cissé Lo moom rek amu fi Komikof. ok maa ngi tudd John Marigo. nekk un expert d'un artiste. un expert. d'un artiste. un expert d'un artiste. un artiste waay. John Marigo. waaw sëñ bi. waa salaamaaleykum waa Sénégal man la Momo Gueye ñu gën maa ràññee ci théâtre ak way may ndaanaa ni barki ñoom yonent bi waaw gannaaw ba ngeen présenté woo ba noppi. tey Sénégal dafa nekk ci benn mbir moo xamante ni ñëpp ñoo ngi ciy wax moom mooy wàllum feebar bi nga xamante ni. daf ñoo gane si. muy coronavirus. ñu gën koo xam ci Covid 19. ma bëggoon a xam yéen naka ngeen ko gisee ak tamit comme que vous êtes des experts. lan ngeen gis ne moom mooy solution bi ci loolu. bon ma wax wala kii mooy wax. ku ci wax baax na. waaw kon yow mën nga wax tuuti ma am lu ma def waaw man damay wax sax man dama war a wax damay wax parce que mënuñoo concevoir man maa ngi waroon a jouer di yëmbal. sëñ bi baal ma. dañu nekk plateau de waroo wuyu téléphone. non wuyu ma damay déglu enregistrement bi liñ may wax pour ma wax ko quoi moom laay déglu nii. ah dañ la wax pour nga wax. bu ma ñëwee li ma war a wax ak tamit fi ma toll ci wax noonu laa si tontoo buñ ma laajee. non non man maa yor fil conducteur man maa lay wax. poser question yow nga wax. ñoom war ñu la wax mais dañu nekk télé faaw tamit Macky Sall sax am na ay kiyam ay expert am yoo xam ni ñoo bala muy def dara ñoom ñoo koy kii. ay conseils ok John merci du ma am samay conseils non grave non dama doon am samay conseils. mais c'est bon jarul yuuxu. ñu dem monsieur Modou ah. d'accord ñu dem. fi mais alliance 12-15. alias. 12-15. 12-15 moom waaw. pistolet la wala. non lan la. mooy sama surnom comédien. 12-15. waaw d'accord 12-15. d'accord waaw nan nga gisee feebar bi. waaw man feebar bi dama cee war a wax même boo ma laajul sax dama cee war a wax. waxal kon. waaw parce que nag barki démb maa ngi waroon a jouer ji fee yëmbal waaye nag man dem naa ba garage yëkkati samay 1000 francs di jël oto ñu ne ma doo dem. policier yi koj ma benn kuy jàpp nga di maamu malfaiteur embuscade ma wër ma nii autour nii booleka ma ñi nengeñ ma nii. waaw xam nga boo gisee jàpp boobu état dafa dogal ne. dañu am loo xamante ne dañ ko def muy état d'urgence. ñu indi ci biir état d'urgence boobu couvre-feu ah kon donc am na yoo xamante ni dem beeg dikk bi dañ koo wàññi. waaye nag lu ñu wàññi man waruñu woon a wàññi sama bos ak na ma mel ci dëkk bi ana Youssou Ndour est-ce que wàññi nañu bosam. Youssou dalaa leer na daa déplacé wu. waaye Youssou ba déplacé wu dem mooy fële rassemblé ñu ko neex ñuy way man bay naan Youssou Ndour bu ma jëloon sax kon lii du ma ko boole waaye jëluma wóoma. ah kon yow li Youssou def li mu la ñàkk jël. li ma ñàkk jël nag moo tax ma koy boole fii. ah bu la ci boole woon. doo kaas. su ma si boolewoon du ma kaas. ok c'est bon monsieur Modou monsieur John. loo gisee feebar bi. feebar bi ni ma ko gisee moom fi mu daanelee. fa laay tàmbalee. parce que da nga foog ni intérêt personnel la. affaire bi du intérêt personnel. affaire bi affaire de catégorie la. est-ce que tu connais ces catégories. mais jarul yuuxu. non déedéet parce que kii li mu wax doonul dégg du yoon. non mais comprendre li ma wax du dégg du yoon te mu ko weddee xoolal fii da nga bëgg a weddi. non weddiwu ma. non lan moo tax mu ni dafay dem ba garage
ne dafay yor 1000 francs pour jël kii ak fi feebar bi tollu tey. ah nga ne yow da ngay dem ñu ne policiers yi waruñu la téye mais bu fekkoon ni man maay policier yi dina la ñuus. boobu ma ni la ñuus. sañ nga ma ñuus. ah oui. policiers yi su ma amaloon lu may nuñ ma nekkee ñee noonu dama doon prier ginnaaw pour jàppaat leen waaye boobu su ma ko defoon damay xam ne Sénégal njaay ñi ngi may xool de boobu man dama siiw ci bëtu nit ñi. moo tax mu du mën a riposter. waaw xam nga yéen ñaar. non ana état d'urgence. waaw moom xam naa nag boo man su ma xamoon ne ab tëx nga may boole plateau du ma fi toog. man taxuma parce que li ngay wax moo yëkkati suma xool. d'accord moo yëngal suma xool. d'accord parce que kii deful défaut citoyen. d'accord en tant que sénégalais da nga war a xool. li nga xam ni moom la sa kilifa. wax nga def ko. dëgg la man loolu laa d'accord. dëgg la parce loolu laa que tamit d'accord. damay ànd ak yow ci loolu ndaxte feebar bi fi mu toll. mais dafa catastrophe. dafa catastrophique. catastrophique. merci. ok. feebar bi fi mu toll ak jéeye yi muy def ci biir dëkk bi yoon la ñu sàmmonteeg li nga xamante ni moom la ñu kilifa yi digal n'est-ce pas. léegi ma ñëwaat John wala Modou. ci masque yi naka ngeen gisee pooru masque yi nga xamante ni instauré nañ ko fii ci biir réew mi. non masque yi da may tuuti ma déglu may ma tuuti ma déglu. kon yow da nga amoon question yi avant quoi. non mën nga wax ak John mën nga wax ak kii du seet. yow la ñuy introsé yaa wax ba pare. waaw ñu dem ci wàllum masque yi. waaw man moom comme ni ma la ko waxee sànq rek loo ma laaj dama lay tontu. man ragaluma. dëgg la. wàllum masque yi mooy sànq damaa gis suñu koñ auto police bi jàpp de yàpp ay maire pa de yàpp ñu bëri. ak di ngàdde nag muy dugg. di ngàdde. ngàdde bu ma ñii ku de kay lépp la ñuy dóor mu dugg. loolu pour quelle raison. léegi ñoo xam ne ni masque yi bu ñu ne 200 francs lay jar. léegi man bu fekkee benn la sa cri 200 laa yor. man bëgg kaa ndekkee. policier bi koñ ma ne ma yow ana sa masque léegi man ma jël 200 yooyu ma war a dundee. jëndee ko masque loolu pour quelle raison luy ndeyam. mais nga yaakaar ne wér-gi-yaram. waaw. moom ngay njëkk am balaa ngaa tal lekk. wér-gu-yaram waaw boo lekkul dee da kuy dee ba kuy bëgg a dee da nga wékkatu. ah yow noonu nga ko gisee. noonu laa ko gisee. John. fi mu daanelee foofu laa yëkkati waat. parce que man mënu ma concevoir nga yor sa njaboot. nga leen di dundal. nga daan xëy di dem Dakaru dëkk Thiès. mais bu fekkee da nga dëkk Thiès ñu am limite boo xam ne dañ la yemal sa kër wala yemal fi nga dëkk amatoo droit génn dem si benn région mais tey nga xaalis bi nga xam ni moom nga daan am amatoo ko. la ne sa poste état joxu la ko. mun na ko jël aussi comprendre. di si dundee. ba pare wëlbatiku naan da ngay dem di jëndi ay masque wala leneen. man li ma comprendre. solution boobu li koy lijjanti. bala ngaa digle sangaay mais na fekk nga seet. na fekk nga seet ah. c'est bon. oui na fekk nga seet. parce que tey. du Macky Sall moo ñu war a mën a gën a bëgg suñu yaram. jarul yuuxu. non parce que li may wax dafa dugg suñu xol. oui Macky Sall war nañu gën a bëgg suñu yaram. tey. bu fekkee ni dañ ne la nga toog sa kër toogal sa kër bu la fekkee jox la dund nga dund lépp sa wér gi yaram la. bu ñu nee la nga takk masque. mais da nga war a takk masque. mais ci ban anam nga war a takkee masque. ci ban anam noonu. mais anam bi nga xam ne ci nga war a takkee masque amul loo ko jëndee ñi bëgg kii de rek. voilà mais ngi doon kii déglu na ma tey kii mi ngi kii yow ma maa ngi lay soog a gëm tey. boo waxee loo xam ni dama gis ni loolu du droit. lan du droit. li mu wax noonu. non dafa ne yow mu ngi lay doog a dégg quoi maanaam wax yi ngeen doon waroo sànq. yéen a ngi doog a ànd ci benn kàddu. parce que sànq dafa doon xuloo ak policiers yi. moom. waaw te bi muy xuloo ak ñoom waru woon a xuloo ak ñoom. parce que dañ ne ko yamal sa kër. yamal sa gox. mais yamu ko mu dem bëgg a jéggati. damal nag ci question bi nga la laaj de bu ma cukkulee. mais bi mu ñëwaatee ne d'accord na ak man pour man li mu d'accord ak man mooy masque yi. masque yi la d'accord ak man. c'est bon. ok c'est bon léegi. sa yuuxu faale wu li ngeen wax daanaka yéen ñaar benn la. oui nee ngeen ne ñëpp mënuñoo am doolay poos boo xamante ni bis bu yàlla sàkk. mais am nañu ko am. waaw da ngay bàyyi am nañu ko am da ngay bàyyi mais ñaata autorité ñoo nekk ci fii ci Sénégal ah ñoo xam ne fii ci seen gox am na lu leen yàlla dégg. bëri na. mais bari na ñooñu nañu volonté wu. ñu dem jënd ay camion masque. ñëw joxe ko masque bi je te le jure mënul am ci yow 3 heures de temps
nga taxu ko mais nañu waxante dëgg ana santé. c'est ça. bu fekkee ni dafa am si yow 3 heures de temps. nga continuer di ko sol si biir bañ ñu bañ la yóbbu police. c'est parce que yow yaa ngi gën a dugal sa bopp si ñàkk wér-gi-yaram. d'accord kon yow daal bu ma déggee ni nga waxee maanaam am na ñoo xamante ni mën nañ ko am benn. oui mais di ko utiliser. tout le temps utiliser waat tout le temps pour bañ police jàpp leen. oui n'est-ce pas c'est bon loolu comprendre nañ ko. ok man tamit dama am leneen lu ma gën a jaaxal ci loolu. nit ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di jàpp di leen dugal ci auto police bi. déjà xamoo na leen bu max kenn du leen dugal dañ leen bu max. waaw ñu leen di bëmax. ay magum jëmm. waaw dëgg la. ay muskalaaf. mais ñoom est-ce que xam nañu ne ñoom am nañu feebar wala déet ak tamit regroupement boobu ñuy bañ moom ko ñoo ngi koy def ci biir oto bi n'est-ce pas. léegi yéen ban solution ngeen gis ci loolu. ah man de li ma ci gis mooy. yenn yi ab dof la. ndax yow boo ne da nga bëgg a sensibiliser ay doomu aadama. yow xam nga luy moo sensibiliser. sensibilisation. mi ngi noonu. léegi sensibiliser yow yaa ngi jàpp nit ki. joxoo ko masque bu mu sol. yow nga ne maanaam distance ngay daw si nit ki. ba pare jël nit kooku noonu ne ko tungaaj tee ko nii sa loxo yi mu wóor na la kii ba xam ndax am na feebar bi wala amul feebar bi nga xëcc ko dugal ko bu ma ko. déjà kon yow. kon moom am na feebar bi. ak ña muy kon policiers ñoo fi feebar muy fekk ca biir oto ba. mi ngi noonu. dëgg la. yow John. man ak lu mënti xew. man dama bëgg man. nit ku nekk. nga gën a bëgg sa bopp. dëgg la. sa wér-gi-yaram. dëgg la que sa morom. dëgg la. parce que tey. ñuy joxe autorisation ne nañu yemale fii. ñu waruñu woon a xaar loolu parce que feebar bi fi mu tollu tey. doy na waar. gis nga doy na waar. doy na waar monsieur boo si tiitul man tiit naa ci ah. ñëpp a ci tiit je te le jure. non ñëpp a ci tiit mais tiit naa ci trop. ñëpp tiit nañ ci. doy na waar. parce que tey bu noo concevoir nga toog sa kër boo toogee sa kër tey feebar bi ñëw na mën na la bañ a tamit gàllankoor mais bu fekkee ni da nga yorul masque nga dem ñu jàpp la patam patame la dugal la foo xam ni am na ñoo xam ni wóoru leen ni ñoom yoruñu feebar boobu. te yow mi leen jàpp wóoru leen ba xam yow kii nga jàpp yor na feebar boobu. mu dem yóbbu ko ci ñi nga xam ni yoruñu feebar boobu. bu ñu defee loolu mais du yoonu. dëgg la du yoonu. dafa am tamit leneen lu ma gën a jaaxal ci barrière de sécuritaire yi nga xamante ni teg nañ ko maanaam li nga xamante ni nee nañu nañ koy moytoo nañ koy jëfee ngir bañ a am feebar bi léegi ki nga xamante ni moom dafa am jabaram bu ñuy tëdd nan la tëddin bi di demee parce que lal je pense bien que ni seen distance après mënul am ay 1 mètre de distance ak tamit ndax dañuy toog ba affaire yi yëpp wàcc ñuy doog a sekk li nga xamante ni war nañ ko mën a sekk ci seen biir néegu sëy jaaxal na ma loolu tamit yow monsieur Aw. man sama wàllum néegu sëy laa la wax. ak confinement bi ni muy demee. confinement. confinement kon boobu. waaw xam nga man daf sama jàng mosul. yaa tay sax mais confinement. maanaam gis nga boo laaj ma du ma def sama lal. noo ko def. lalu 3 lit bi laa jël def ko lalu 1 lit. pour maag sama jabar donc nga xam ne korante bi day gën a aggravé. mais loolu la ñuy bañ nag. man nag loolu laa bëgg sama néegu sëy maa tay zéro ko nu ma neex loolu ba ca dugg. non mais ku réew rek ay ku réew doo koy posé noonu question néegu sëy na ana confinement am néegu sëy. mais ci la bokk tamit buñ nee takkaloo beeg yooyu dañ koy bañ tamit je ne suis pas d'accord je ne suis pas d'accord kon yow da nga bëgg a ëmbal sa jabar. bu baax non soxla da nga bëgg a ëmbal sa jabar. bu baax oui tey bu ñu meroo bu ñu defee loolu 2 places léegi mu tëdd ne ma tëdd ne bu fekkee nag suñu ñaar xottu taani bu ñu laalantee ta des fois mënu ko bàyyi bi xoolal ni may def bu boobaa dañ jubóon nañu waxtaan. loolu bu ci dugg. non waaw baal ma mais confinement la ñu wax. état d'urgence. kon bu ñu nee confinement. na nga respecter les organes de confinement. les organes de confinement. oui d'accord. mais tey nga lëkkaloo ak sa jabar. si benn lalu millimètre. xaw ma 1 mètre. mais tamit c'est pas ça. dëgg la bu ngeen si amee doom. mais corona. John yow noonu yow naka nga koy dundee sa biir kër. non man moom wax dëgg yàlla su ma jabar. dafa doon koo xam ni. des fois li may bëgg du ma si sax fekk si parce que danaan dama naqari deret. oui. ni nga koy laajee moom. oui parce que day ñëw. bëgg ma jëflante ak moom ma ni ko état d'urgence. confinement. couvre-feu bu amatoo droit nga def dara. bu
couvre-feu amee amatoo droit def dara en tant que 20h bu xasee ba jot. waaw amatoo droit nga def dara. ak sa soxna ak sa soxna ak keneen ak maa tey defar sama matelas un personne. non baal ma moom dafa ñëwaat ci beneen fànn ah. da nga ne couvre-feu bu jotee. il faut respecter les règles. amatoo droit génn la ñu wax. mais amatoo droit ci dara. couvre-feu la ñu wax. non mais am nga droit lekk. na ku ne toog sa kër boo ma gisee man damay toog ba 6h du matin. ndax bu fekkee dañ ne na ku ne toog sa kër. mais nag ku ne toog sa kër la kilifa gi wax. non mais comprendre luy terme couvre-feu dañoo ne couvre-feu à partir de 20h jusqu'à 6h du matin. ne ku ne toog sa kër la ñu wax. na ku ne. toog dugg sa sa kër biir kër mais tamit dugg sa biir kër bi mais terewuñ la nga lekk terewuñ la nga naan terewuñ la nga sëkk ak sa jabar li nga war a sëkk ak moom. non dëgg la yow déggoo ne ku ne toog sa kër man damay toog sama kër sama jabar dana am yow sama jabar yéen a yam xalaat. d'accord parce que su soxlaa boppam ne ma kaay nga jox ma li ma moom yaa ngi dégg ma ni ko couvre-feu la na ku ne toog sa kër. ku ne jàpp mor sa ne ku ne jàpp mor sa njaamuram. ah noonu nga gisee couvre-feu. parce que boo ci jëflante ak sa soxna. da ngay am doomu corona bu ci amee doom. d'accord. Tamit yéen gars vous êtes des citoyens sénégalais. wax nañ ci feebar bi. yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ leen. léegi dama bëggoon a xama en tant que artiste comédien. li nga xamante ni moom la direction cinématographique indi maanaam tere comment dirais-je waay vidéo yi nga xamante ni ñoo ngi koy dawal ci koor gi naka ngeen ko gisee ñu gaaw tamit parce que ñoo ngi may signaler à la régie que ne waxtu wi li ci des bareetul. régie day xaar. dañuy gaaw ah. régie day xaar. non régie du xaar régie du xaar parce que ci heure la ñuy liggéey. oui laaj dafa am tontu booy dem dañuy am nu ñu lay yabee. kii John. oui da ngay déglu man li ma. ok allez-y maa ne la. oui régie. oui. moom mooy wax li nga xamante ni moom moo am heure bi li ñu mayoon ci waxtu juróomi simili moo ñu ci dese. régie kon na ñëw toog mu wax li muy wax. dama ne nga dugg ci vif du sujet bi li nga xamante ni moom la direction cinématographique tëral ci vidéo yi nga xamante ni moo waroon am ci koor gi naka ngeen ko gisee ndax yow tamit amoon nga loo liggéeyoon wala déet. mais man li ma liggéey bari na. mais chaque mois de Ramadan damay liggéey. mais loolu may liggéey noonu. mais cinématographie dama ko jox man pour ma liggéey ko man. est-ce que dafa xam ñaata laa ci def ci xaalis. est-ce que dafa xool man lan laa daj ci daj ak ban temps la perte di def loolu. mais cinématographie mooy kat xanaa du nit comme man. non c'est bu ñu nee cinématographique maanaam ñi nga xamante ni ñoo wàll ngànkum cinéma fii biir Sénégal ñoom ñoo ne. et puis lan mooy nay dindi la xamul la. mais da ngaa saaga de. non dégg lan mooy nay dindi. jërëjëf John. ñu ñëw tamit Modou. yow bu ñu xoolee ba ci biir artiste comédien nga mais tamit da ngay woy. yow yaakaaroon naa ne yaa ngi doon waaj ay clip. bu baax mais je pense bien que ni vidéo yooyu bokkut ak yi nga xamante ni moom la ñu wax ne dañ koo bañ. noo gisee loolu yow. waaye nag. yow maanaam ku mënta génn nooy tourner vidéo. dëgg la. ku ñu teree laami soo dan ngay mën a tourner vidéo. dëgg la mais tamit nga taxaw nee di woy am ku taxaw nee di fecc tamit di ngeen am distance. non mënul ne. parce que man sama clip day laaj su may tourner clip xale yi dama dar ni dar me ndaraal nii. mais cinématographie mere naa la trop. ok mere naa la trop cinématographie. c'est bon liñ ñu jagleeloon ci waxtu jeex na. jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci Xéwal TV ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. di leen xamal tamit ngeen abonné ndaxte émission bi dinañ ko dawal chaque mercredi ak jeudi fii ci seen Xéwal. ku abonné wul